mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko duutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 9 octobre 2018 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax wax dëgg yàlla sunu waxtaan wi day gën a am solo duma tàyyi di ko wax te ci lay dëkk bu soobee yàlla am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola amul kaddu baadoola mësta nekk njiit te nekkut kilifa surtout nag koo xam ne danga dëkk ci ay fen nekk ci guddi ak bëccëg kon wax dëgg yàlla nanu yewwu ubbeeti sunuy bët gën a farlu ndax lii nga xam ne moom lañ fi gis muy musiba mii nga xam ne aw tiis la rupture s'est transformée peu à peu en transhumance, achat des consciences abîmées kon di xalaat sax ne le caniche de l'Occident dañ ko war a falaat kooku c'est surréaliste saugrenu même te kooku maanaam dellu ginnaaw mënu koo passé nan waxante dëgg te bàyyi caaxaan yi waaye comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maanaam les expatriés noo ngi leen di nuyooti di leen sant te di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu bàyyi seen yitte yépp yéen waa Sénégal gàcce ngalaama amu leen morom noo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak sunu auditrices yépp góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi sant les meilleurs sentinelles ci Sénégal ak góor gi nga xam ne wax dëgg yàlla dafa def xaalisam ci sunu rajo bi ci la ñuy tàbbale sunuy kàddu kooku jàmbar ju mag la ndax góor yi te ñu bokk ci bu ñuy def sunu waxtaan ci altine ak alxemes à partir de 16h GMT nga xam ne mën nañ ko def ci diggante bi su fekkee ne am na lu am exceptionnel ndax góor yi duñu tàyyi dañuy yee sénégalais yi ak sénégalaises yi ñu leen di dugalal ay vidéo kii nga xam ne moo fi nekkoon ak làmmiñu wu rëy wu ratax ne rupture totale waaye bi pënd wu rëy gis nañu kàcc yu mag yi te loolu wax dëgg yàlla aw tiis la ndax góor yi dañuy def des rediffusions yoo xam ne affaire pédagogie la ñu koy dugal ci boppu sénégalais yi ak sénégalaises yi ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ndax mu mën a bañ a juumati ndax juum nag ku ci dëkk mel ni
danoo amul am njàng wala danoo nandal leneen yoo xam ne mooy wane ne ci sunu léthargie congénitale ci la ñu nekk te kooku c'est une malédiction ndax nag lu ëpp tuuru ndax gor yi yemuñ ci loolu samedi bu nekk dañuy indi benn waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi loolu mooy wane ne gor yi wax dëgg yàlla ay kilifa lañu ndax dañ ci def des réflexions remarquables prodigieuses ñu koy tabbal ci bopp sénégalais yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale waaye sunu réew mii day wax dëgg yàlla jaaxle moo fi am tumuranke ëllëg kenn xamut nu muy mujji te lu ëpp nag tuuru ndax kii nga xam ne wax dëgg yàlla ak ay baadoolaam seen njariñu bopp rek ci la ñu nekk ak njariñu extérieur ñoo bokk mbuus waaye fàtte nañu sénégalais yi surtout nag kii nga xam ne dafay dige woon dige yu bari waaye nag dige ay fen la war a nekk ndax ci la nekk guddi ak bëccëg wàññiwut galaaja ñu jam ko te dafa bew te pouvoir kenn du ko jox baadoola ndax baadoola boo ko joxee pouvoir baadoola la koy jox waaye gor boo ko joxee pouvoir gor lay fal te loolu du ma tàyyi di ko wax waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk membre actif ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ndëngate gii nga xam ne ci la Macky Sall nekke ak sa bandu duwaay danañ ko fi jële ndax lu mu ko jaral nan ko jaral amut lenn loo xam ne mën na koo def ba rëcc te kenn du ko wëlbati il faut que ñu wëlbati ko nag ndax te lu ëpp tuuru ndax contre pouvoir dafa baax ci ab dëkk contradiction dafa baax ci ab dëkk séparation des pouvoirs dafa baax ci ab dëkk waaye loolu jeex na ci kii nga xam ne depuis juróom-ñaari at day tëj kaso di ger crime yi bari nañu ci loolu ci la nekk guddi ak bëccëg son régime pantouflard ethnique neddo ko baddu ci la nekk mel ni ñoom rek ñoo am xam-xam mel ni ñoom rek ñoo war a juddu mu ci nga xam ne mooy incarner le mal endémique ethnique nga xam ne da ci def pédagogie violente loolu mooy la gouvernance négationniste ethnique neddo ko bandung amut lenn loo xam ne Macky Sall mi ngi koy ñee Goebbels ndax moo nekk le maître des pantalonnades et des mensonges muy kii nga xam ne du haut de son ignorance il nous regarde de haut muy kii nga xam ne dafa mas a nekk un tyran boo xam ne day wojaase sur toute la planète entière muy le tribaliste menteur professionnel profanateur se cramponne hystériquement dans ses litanies indécrottables mu koy jàllale par sa presse servile son relais nga xam ne muy wax ay kàcc yoo xam ne daf koy daganal te dara du ci dëgg waaye nag évidemment naturellement lorsque le fondement mi ngi reposer ci le régime présidentiel totalement illégal politiquement et juridiquement li fi nekk rek moo fi nekk ndax le régime présidentiel tel qu'il est conçu en Afrique chez les nègres de service loolu moo tax nu dellu ginnaaw te loolu gis nañ ko ci li nga xam ne moo fi nekk kon il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel totalitaire ñu remplacer ko par un régime parlementaire waaye depuis juróom-ñaari at ba tey jii une dictature qui tourne à plein régime belle pagaille de l'immoralité ethnique comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert usurier
intégralement négationniste d'apartheid moom lañ fi gis nu fi leneen ndax ki nga xam ne dafay digge woon digge yu bari nga xam ne wax na ko ci suñu digg penc mi fàtte na ay diggeem ndax digge fen la war a nekk ndax Macky nous a tourné le dos une fois de plus. C'est cet homme-là qui emprisonne à tout vent par sa lâcheté, mu utiliser la force publique di ci abuser alors que moom ci boppam dañ ko war a traîner dans la boue ñu traité ko de tous les noms d'oiseaux ñu amené ko à Rebeuss menottes au poignet ndax sa place mësta nekk au palais waaye baadoo la lu mu la wax dara du ci dëgg ndax te loolu ku seet nii nga xam ne noonu la Macky Sall di doxale réew mi ñaaw na ndax li nga xam ne digge woon na ko fi defu ci dara bi pëndwuree gis nanu gisati ndax en lieu et place de la rupture li nga xam ne wax dëgg yàlla te kenn du ko muntu koo weddi muy la gouvernance ethnique familiale ne de ko bandung maanaam liñ fa gis depuis juróom-ñaari at des crimes d'État en compilation nga xam ne le tout avec la corruption massive à haut débit guerre un crime d'État imprescriptible avec la musique de son relais naturel muy la servilité des références en place waaye li nga xam ne moo gën a doy waar ci régime mu Macky Sall systématiquement à chaque manifestation de l'opposition ngay def meeting wala nga def leneen nécessairement day am des morts et des blessés à gogo mel ni mbir mi une pédagogie de la violence de l'État sert de rigueur et de terreur te kooku buñ ko seetloo ba seetlu ko c'est une déclaration de guerre dans les faits bien établis depuis le regrettable soir historique du 25 mars 2012 ba tey jii évidemment koo xam ne loo wax weddi ko commencé wat naa wax yore am lëndëm yore aw lamiñam le revoilà encore avec ses sabots dafa jëfuur mel ni ab dëmm la te wane na ko une fois de plus ci sunu digg penc mi nga xam ne ku ñu jiñ dëmm nga génn yeeli leer yu bari yoo xam ne du jeex lu nga jiñ yaa ko def te moom dafa wax ci sunu digg penc mi mu ne te kenn leele lu ko sukkar mu ne il a bénéficié de privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre. Voilà un archétype qui n'a jamais fait preuve de patriotisme, ni de civisme, encore moins de panafricanisme. Voilà quelqu'un qui n'a aucune honorabilité, ni de moralité, peu ou prou. Malheureusement, en Afrique des nègres de service soumis, la démocratie se conçoit en famille. Ndax le suffrage universaliste tel qu'il est conçu chez nous dafa nekk source de démocratie familiale, d'escroquerie et de banditisme en bande organisée. Donc te kon il faut que ñu amender nu mën a def le régime autoritaire présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire te loolu wax dëgg yàlla bu ñu ko defut sunu réew mi day gën a dellu ginnaaw ci koo xam ne da nga waxoon ne da ngay wàññi sa mandat de 7 à 5 ans defoo ci dara nga génne nga indi maanaam un référendum nga xam ne Macky dafa garder mandaam législative yi Abdou Kalpe la foo xar ci këf tëj kaso xam ngeen ne kooku réew moomu wax dëgg yàlla mënta jëm kanam te il faut que ñu corriger loolu te Macky du dellu ginnaaw waaye nag ci koo xam ne dafa yoroon am ndëndëm naan du mêler mukk sa famille dans la gestion de l'État te kooku fen yu mag la te kooku gis nañ ko ci Aliou Sall l'opportuniste guignol parvenu pâteux le plastique paresseux très prolixe mooy confisqué maanaam di monopoliser tous les médias du service public ak privé nga xam ne Aliou Sall démb kenn xamu koon démb comme par hasard bi nga xam ne magam dafa ñëw au pouvoir par effraction à cause de l'esclandre de ces milliards de francs CFA yoo xam ne daf ko sàcc
dans les caisses de l'État waxam bari na ndax ku wax feeñ ku jëf feeñ ndax Aliou Sall mi nga xam ne démb kenn xamu ko woon Macky Sall dafa fexe ba def ay débat dem mu nommé ko élire ko maire de Guédiawaye Aliou Sall dispose de plusieurs casquettes ndax Aliou Sall dafa nekk administrateur de plusieurs sociétés banquier la Sahel Aviation la mu domicilié ko aux États-Unis ki nga xam ne moo nekkoon le ministre de l'Intérieur muy Ousmane Ngom mel ni dafa transiger kooku tey mooy tàgg Macky Sall te gis nañ ko ci ay discours am yu bari yi nga xam ne doon na ko tam Macky Sall mu ne Macky Sall il a fait preuve de banditisme financier kooku tey moo koy ramal di ko sukkal di ko tarbiwu kon ay mercenaires la ñu gis ci sunu réew mi ci koo xam ne Aliou Sall Macky Sall yëmut ci loolu nga xam ne Macky Sall mu catapulté ko à la caisse de dépôt et des consignations Aliou Sall di gérer plusieurs milliards de francs CFA conflit d'intérêts manifeste muy campagne électorale totalement déloyale sous le nez et à la barbe d'une justice soumise aux ordres loolu mooy ci gis-gisu Macky Sall les promesses électorales n'engagent que ceux qui y croient loolu moo tax suñu réew mi dellu ginnaaw waaye li nga xam ne moom la dafa gis une république bananière des rapines cartélisée des chiffonniers ethniques nga xam ne politique contre-productive antinomique à nos valeurs ndax Macky n'excelle que par l'abondance des invectives cataclysmiques ndax ñoom ñëpp ak seeni surga dañoo mas a nekk des insulteurs acclamés ndax dañoo mas a nekk des fauteurs de troubles à l'ordre public te ay comploteurs lañu menteurs professionnels profanateurs dans l'âme s'accaparent de tout confisquent la démocratie les libertés fondamentales de conscience ñi ngi siphonné toute l'économie sénégalaise nga xam ne l'émergence ethnique coloniale moom lañ fi gis nu fi leneen te badoolo bi day wax ne dialogue waaye dialogue de piètre qualité lañ fi gis yaay ubbi baal bi yaay tëj baal bi yaay nommé yaay tëj yaay génne di ko def ci say coobaray bopp xam ngeen ne kooku taxutoon ñu fal ko te loolu bokkut ak suñu gis-gis de la démocratie ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax un état régalien amatu fi jeex na il faut que kon nu indiwaat ko waaye nag tant que Macky Sall moo fi nekk dara du xew ndax la misère galopante ak le chômage endémique fii mu nekk tey jii la wàllu gën a aay ndax njëg gi dafa seer suukar si dafa seer diwlin bi dafa seer surtout lu ci gën a garaaw mooy les coupures intempestives récurrentes du courant électrique xuy kamaj foo ko takk weesu na ko ndax day atteindre des proportions démesurées surtout nag les factures de complaisance et le manque d'eau potable nga xam ne ndox fu mu amul courant amu fa kooku wérgu yaram du fa mën a am te ndox mi dafa am plomb waaye koo xam ne mënoo lijjanti sam ndox mënoo lijjanti courant bi boo nee da ngay def plan Sénégal émergent loolu ay kàcc yu mag la ndax li nga xam ne moom lañ fi gis depuis juróom-ñaari at l'émergence coloniale en puissance ethnique en continu nga xam ne sunu Sénégal gi dañu ne dafa am indépendance ñu ne sunu Sénégal gi moom ay télécommunications waaye depuis plus de 60 ans nga xam ne des indépendances formelles de la dépendance c'est le gendarme colonial moo jàllale la passerelle de ces télécommunications ndax pays yi nga xam ne dañoo am fayda su fa amee des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci këf ko nangu ko duñu tàggu kenn ñu koy def en toute légitimité waaye sunu baadoolo yi seen yoon nekku ci loolu ndax seen njariñu bopp rek ci la ñu nekk waaye kii nga xam ne dafa mas a nekk la servi day occulter la dépendance dynamique coloniale kon souveraineté amu fi waaye nag su fekkente ne bi ne sunu réew mi la majorité des politicards nga xam ne muy la singularité affreuse du paysage de l'échiquier politique sénégalais dañuy xarmat nga xam ne dañuy offenser en permanence tout le pays par seeni platitudes manifestes ndax musuñoo nekk des intellos c'est des incultes yoo xam ne qui se travestissent transhument se transvasent piteusement
véritablement en abrutis dévergondés d'un camp à l'autre à chaque magistrature obliquée nga xam ne kii saaga tey su ëllëgee su faloo moom lay àndal te gis nañ ko ci Ousmane Ngom et sa bande nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk les symboles de la tartufferie nauséabonde nga xam ne seeni promotion sociale indi tànn sa boole neex ci la ñu nekk te loolu moo tax Macky Sall nekk fii mu nekk te mësta nekk njiit ñu ko def ci seeni immoralité de bas étage nga xam ne ñu ko def en fonction des rétributions financières selon la météo du moment waaye li gën a yées ci am réew li gën a yées ci ab dëkk maanaam mooy su ab presse boo xam ne dafa tële dafa abdiqué ndax li nga xam ne moom lañ fi gis une presse farandole de la servilité très loquace démb seen wax bari woon na waaye tey dañoo changé seeni carapace waaye maanaam dañ doon défendre lu dul seeni propre intérêt mesquin mal placé te loolu l'aide à la presse moo fi nekk ndax aide à la presse corruption la guerre la maanaam c'est un crime maanaam achat de conscience légalisé nga xam ne pour les larbiniser en moutonniers dociles tondus mel ni ay dëmb lañu te dañoo jëfur tàggoo ak seen sago te badalo bi da leen di xiifal xam na ko moo ko tey nga xam ne ci loolu la ñu nekk nga xam ne moo tax ñu tàqamtiku di yalwaan waaye li nga xam ne moo ci nekk la dépendance financière politique de la presse est une réelle menace à la démocratie kooku mooy wane ne finalement li nga xam ne moom la fi gis mooy une presse farandole corrompue jusqu'à la lie boo xam ne amul benn moralité peu ou prou ndax li nga xam ne moom lañ fi gis une servilité affreuse affluente par son abondance pantouflarde affamée par définition pourrie de la tête aux pieds nga xam ne dañuy yalwaan te dalal seeni loxo ak seeni këll qui s'offre piteusement en se dégonflant à la place publique parce que engraissé ridiculement ndax dañuy prêter le flanc di tàllal seeni këll c'est une presse farandole qui se passe éperdument de la déontologie professionnelle journalistique ndax seeni yoon nekku ci ndax traitement objectif des informations dañ koy bàyyi ci vestiaire yi ndax dañ leen di digtal li leen di bëgg a digtal ñu koy bind ñuy sëgg ñu leen koy defal le couteau sous la gorge moo tax su réew mi tardé waaye nag en échange dañ leen di sarax li nga xam ne badalo bi daf koy sàcc dans les caisses de l'État te loolu c'est triste pitoyable et honteux ndax démb seen wax bari woon na évidemment dëkk boo xam ne daanaka opposition amatu fi ndax député yi bariwuñu ci opposition bi ñu leen di traiter maanaam comme une mécanique qui s'oppose à tout kooku affaire fascisme la ces gens-là sont-ils désertiques wala xamuñu ce que c'est la notion d'État régalien ndax quand le gouvernement gouverne l'opposition naturellement s'oppose ndax le contre-pouvoir et la contradiction sont indispensables dans un État régalien qui tourne à plein régime waaye sous Macky Sall dara amatu fi ndax ce n'est plus le cas ndax ki nga xam ne évidemment day tàgg le nazisme monétaire nga xam ne ingérence coloniale la kooku daf koy def par son manque de patriotisme ndax Macky mësta nekk un panafricain ndax koo xam ne da ngay déclarer la monnaie coloniale à garder te kooku gisoon nañ ko ci li nga xam ne moo nekkoon ci entre les deux tours ci France Macky Sall di yagari di lakk suñu kérosène bi muy raamal Nicolas Sarkozy mu koy tarbiyu di jëbli ci moom mu ne ko le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme le fasciste kooku mooy tàgg l'apologie coloniale kooku mooy wone ne Macky Sall moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar waaye sunu réew mi boroom xam-xam yi ñi ngi fi des soufis des intellectuels de haut niveau ñoo tëdd ci sunu dëkk bi kon sunu Sénégal gi lu nu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye nag ni mal da ciy fekk loxol borom
waaye su fekkente ne bii ne en Afrique dans les 14 pays africains tenus d'une main de fer par des fascistes woorkat foofu la ñu gis ci àdduna wërëngal këmm l'article 80 bidon te ki nga xam ne muy Macky Sall moom la doon naqarlu démb lorsqu'il était en mauvaise posture tey day inverser les rôles par sa brutalité absconse nga xam ne mi ngi nuy nargué di ñu invectiver te ni ñuy offenser en permanence te loolu wax dëgg yàlla ñoo ngi koy naqarlu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ndax noo ngi dingat bu baax ci suñu digg penc mi la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique, une coalition de partis et une famille. te noo ngi dingat l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan baadolo bi jox leen des postes de haute stratégie nga xam ne mbir moomu buñ ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk un corporatisme ethnique sans éthique ni équité Macky Sall jox leen ndomboy tànk yu kawe dans toutes les structures de l'État comme si les compétences et les expériences bidonnées des CV de ramassis nga xam ne Macky Sall da leen a jox ñoom ñëpp postes yu takku tous dañoo nekk des gonfrés miraculeusement surriches scandaleusement nga xam ne postes yooyu ñu ngi koy mesurer à l'aune des mêmes patronymes particuliers loolu mooy wane ne li nga xam ne moom lañ fi gis depuis juróom-ñaari at la conviction surréaliste du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité mu le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime par sa petitesse d'esprit qui veuille que la médiocrité et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications ethniques et idiocratiques te loolu du ma tàyyi di ko wax comme yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew sunu Sénégal gi moo ciy gagné ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement sunu Sénégal gi dans le sens des progrès exponentiels immenses ndax ensemble tout est possible toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué kay mooy booloo ànd am mbooloo moo fi manqué ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñu bëgg suñu réew mi moo ëpp foofu ñu koy war yaakaar nañ ne suñu Sénégal gi dana jëm ci kanam te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo bëgg suñu Sénégal gi topp ci tànk yi nga xam ne ci la grand pays émergent yi nekkee ndax ñëpp xam nañ ne su fi notre rajo suñu kër amutoon muy la première rajo panafricaine nekk ca Los Angeles suñu rajo exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àddina tukki ndax toute critique minime soit-elle de son auteur à l'encontre du tyran encombrant est passible de prison ferme presto illico dañ koy defal mandat de dépôt nga xam ne les fonctionnaires politicards mercenaires alimentaires ñoom dañuy gumba tax lu ndax dañuy tarbiwu ndax dañuy dund ci sur l'épaule de la République nga xam ne dañuy yore seeni këll ak di tàllal seeni loxo ñuy tuubal sàcckat bii nga xam ne wax dëgg yàlla day bànneexu ci pouvoir bi ndax dafa fuuy te dafa bew ñu koy traiter ces éloges imaginaires xam ngeen ne un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme kooku mooy la ne kilifa amu fi un bandit moom lañ fi gis un indigne chef de parti politique cliniquement clanique boo xam ne luñ ko jiiñ moo ko def li nga xam ne sax waxuñu ko moo ëpp fuuf li nga xam ne waxuñu ko te loolu baadoolo bi wane na ko ci sunu digg penc mi ci sunu digg dëkk bi waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun doonoo considérer ne sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla il faut que ñu def ko dans la bonne direction ndax loolu la war a def en action matérielle ndax pour que nous soyons capables de notre propre destin ñu koy def sur des bases voulues ndax sunu Sénégal gi mën retrouver sa dignité ak sa plénitude boo xam ne moo koy def ci coobaray boppam yoo xam ne ñu def ko à l'instar des nations émergentes ndax du ma tàyyi di ko wax ndax hier comme aujourd'hui depuis 14 ans notre rajo sunuker.com
boo xam ne wax dëgg yàlla dafa mas a nekk à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bi mës ta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bi wax dëgg yàlla day proposer du neuf te sunu rajo bi day briser les tabous ndax sunu rajo bi day bousculer les idées reçues te sunu rajo bi day innover ndax sunu rajo bi day populariser la démocratie ndax sunu rajo bi mës ta nekk ci les conventions ubuesques de l'établissement ndax sunu rajo bi bés bu yàlla sàkk day nekk toujours dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute indépendance et en toute conscience. Ndax sunu rajo bi mooy mottali qu'on le veuille ou non malgré la pestilentielle sunu rajo bi mooy mottali ndëngte gi nga xam ne moo fi nekk te sunu rajo bi dafa nekk un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public et privé nga xam ne daanaka majoritairement ñoom ñëpp dañoo nekk des instruments alimentaires politiques monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire nga xam ne gis nañ ko ci seeni silence ndax amuñu civisme te amuñu patriotisme waaye nag sunu rajo bi mooy mottali seeni ndëngte ndax sunu rajo bi day innover bés bu yàlla sàkk te mi ngi def des innovations multiples tant par la qualité des informations qui sont publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne góor yi di ko wax ci à travers notre rajo Sunuker FM l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo koy wax en toute humilité ndax lu nu mën a wax mbir moomu buñ ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ci Californie nga xam ne foofu rek la ñuy gis ci de telles analyses nga xam ne des informations capitales utiles les plus importantes si diverses et variées par leur qualité prouvée surtout nag celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique boo xam ne wax dëgg yàlla day contraster parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place nga xam ne ñoom dañ fay nekk di daganal le bilan chaotique du négationniste ethnique le révisionniste dont l'immoralité maraudante sans égal exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN nga xam ne évidemment il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur profanateur en la matière qui ment plus qu'il ne respire ndax sunu Sénégal gi mënta génn ci pénombre bi ak ci guêpier infernal bi nga xam ne badolo bi mënu ko teg depuis 7 ans il faut que ñu régler le compte du traître ak le compte aussi de sa bande de fripouilles en bande organisée nga xam ñoom ñëpp dañoo aligné wu comme des moutonniers te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu def ko ndax suñu rajo bi wax dëgg yàlla un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre doués et en matière grise nga xam ne qui s'expriment en toute connaissance de cause en toute logique et en toute conscience nga xam ne dañuy démontrer magistralement seeni capacités intellectuelles de haut niveau nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy décortiquer di décrypter l'actualité politique ndax ils font part de leur expertise avérée sur les produits toxiques chimiques notamment les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience ndax dañuy soulager wu publiquement et piteusement aux abords des bâtiments parce que loolu c'est à l'image de nos politicards moo tax ñoom it ñu nekk ci seeni anarchie ndax tout se tient en politique kon yéen góor yi soyez donc plus nombreux ngeen di déglu góor yi à travers les ondes de notre radio Sunuker nga xam ne bu leen neexee tàbbal ci seeni kaddu wala ngeen di yore seeni xalima te dara du leen ci fekk ngeen def ko ci à travers les ondes de notre radio sunuker.com
bi nga xam ne moo nekk la rajo notre rajo exceptionnelle nekk ca Californie ndax su rajo bi moo nekk la rajo la plus populaire qui reste l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique muy sunu Sénégal gi nga xam ne wax dëgg yàlla soo ubbee l'actualité politique bi day bari ndax day senn du ñu xam fan la ñuy commencer ak fan lay teeral dañuy seet li nga xam ne wax dëgg yàlla mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC li nga xam ne daal moo nu yitteel te moo nu war a yitteel ñu fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises autour d'un idéal commun pour cela nag wax dëgg yàlla il faut que ñu indi ci suñuy détermination indi ci patriotisme indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet nga xam ne ñu mën ca def une démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mënta ñàkk muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise nga xam ne sunu Sénégal gi nu fexe ba mu nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi ndax sunu Sénégal gi mën a aar la sécurité de ses frontières ak ay nitam ndax ku lay dimbale day ëmb sa sàngal te loolu du ma taay di ko wax ndax jàngkat bu mag bi nga xam ne téere mi du jeex bind na fi bàyyi fi buñ ko gëstoo danañ ko gis muy Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamik panafricain dafa mas di wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut devenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire que les condamner à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye baadoolo yi seen yoon nekku ci li ñu bëgg mooy ñu leen di fere di leen jiital comme ay xar loolu moo tax ñuy bànneexu ci pouvoir bi ndax wóolatuñu armée nationale bi loolu moo tax ñu def seeni accord de défense bidon nga xam ne dañ cee am seeni njariñ ñi nga xam ne ñoo leen ko ditteel aussi dañ cee am seeni njariñ waaye dañuy la tourné dañuy aar réew mi waaye loolu lépp dara du ci dëgg loolu moo tax il faut que ñu def li nga xam ne moo nekk ci ñun te moom la ñuy marteler maanaam notre combat légitime il faut que ñu réformer impérativement et absolument le régime présidentiel totalitaire ñu remplacer ko par un régime parlementaire bu ñu ko defut day mas a nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau te il faut que ñu rebâtiraat suñu dëkk bi ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par l'ensemble des patriotes sénégalaises ak sénégalais nga imbu de la fibre d'honneur ndax gouvernance irréprochable un état de droit am fi bu fekkente ni bii def nañ fi un régime parlementaire ndax bu ñu fi defee un régime parlementaire le président de la République day nekk lu dul un symbole waaye feek defuñu ko dañuy gën a jël ndaare te loolu dafa nekk notre combat primordial kon il faut que ñu créer les conditions obligatoires boo xam ne une gouvernance politique économique saine transparente pérenne attentive boo xam ne day défendre lu dul les intérêts insensibles supérieurs de la nation sénégalaise loolu la ñu war a def pour toutes ces raisons nag naturellement il faut que ñu teg ci suñu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques boo xam ne de façon que ñu mën a indi une impulsion dynamique pérenne cela étant il faut que ñu cultiver fi le patriotisme la démocratie la justice sociale l'éthique l'équité l'unité nationale am fi sécurité am fi sans lesquelles wax dëgg yàlla dara du mën a xew waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew jëriñ sa réew bëgg sa réew ñun li nga xam ne moo ñu yitteel mooy il faut que nous rehaussions l'étendard de nos valeurs pour cela nag il faut que nous inspirer ci ndax ñu mën a puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne dañoo nekk des philosophes soufis yoo xam ne jàngkat yu mag lañu ñu jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ak suñu université yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi te bu ñu fàttee jàmbaar ju mag ji nga xam ne moo fi nekkoon
nga xam ne dafa xeex tubaab bi 24 ans nga xam ne muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop qui combattit farouchement l'armée coloniale malgré la supériorité numérique des envahisseurs. te bu ñu fàtte aussi les gros intellectuels de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax boroom xam-xam yi bari na fi buñ ko seetloo dañ ko gis ñu gëstu ko wisaare ko ci suñ réew mi ndax suñ réew mi jëm ci kanam. Il faut que aussi ñu cultiver fii le civisme chez les populations ndax le civisme dafa nekk le réflexe décent de tout citoyen et responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droit da nga am ay devoir waaye classe bu Macky Sall gi yaakaar nañ ne ay droit rek la ñu am te loolu wax dëgg yàlla kenn du ko werante ndax ci loolu wax dëgg yàlla noo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive à l'échelle nationale ndax bu ñu fexee ba nga xam ne saa yu scrutin amee chaque citoyen sénégalais ak sénégalaise fu mu mën a nekk dafa war a armé de son bulletin de vote seet ki nga xam ne biiram set na ginnaawam set na biiram set na te kenn musu koo tuumal ci dara ñu woteel ko librement en toute conscience et en toute indépendance et en toute logique seet ki nga xam ne moo défendre l'intérêt général ñu woteel ko su fekkente ne bii ne scrutin am na waaye loolu du ma tàyyi di ko wax kii nga xam ne muy baadoolo bii muy Macky Sall nga xam ne ay carte moo tax mu falu du ay carte moo ko fi jële ndax workat bu mag la te il faut que ñu génn ñu def le rapport de force par rapport à Macky Sall qui est réfractaire à la démocratie il faut que ñu génn ci maanaam il faut que ñu génn ci le suffrage universaliste boo xam ne les fascistes du ñu génn mukk ci pouvoir bi par les urnes parlantes leneen moo leen fii jëlee il faut que maanaam ñu génn ci les paramètres maanaam les circuits électoraux ñu indi yeneen méthode yoo xam ne beaucoup plus efficace il faut que ñu génn ci sunu arme conventionnelle pacifique yi ñu contraire Macky Sall par la force ndax le suffrage universaliste tel qu'il est conçu en Afrique dafa nekk lu dul une simple formalité administrative ndax golo di bay la baaboo di dunde ndax l'issue des scrutins de Bakouti ñu ngi ko joué toujours dans la cour des voleurs en bande organisée loolu moo tax mooy wax toujours di ko répéter à longueur de journée ma ne sunu Sénégal gi mënta échapper mukk aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple ndax sunu Sénégal gi mën a assouvir son destin ndax sunu Sénégal gi mën a opérer une nette rupture totale nga xam ne mu koy def ci coobarey boppam waaye notre rajo sunu kër FM la première rajo panafricaine nekk ca Los Angeles sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bi dafa am des qualités exceptionnelles à l'infini ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf woon ko askan wi bu leer naññe te loolu la sunu rajo bi am ak gor yi nga xam ne dañoo mas a nekk de véritables sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute indépendance et en toute logique et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne qui s'expriment à travers les ondes de notre rajo sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am bu ñu dee wax dëgg te yàlla tax une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi koy distiller peu à peu dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi mën a topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tool ñu diggaale ko yow ba mu saf-saf loolu moo wane ne quant à elle historiquement et présentement su rajo bi moo nekk est à la fois la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servilité achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son valet menteur professionnel en place ndax notre radio sunuker.com fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît évidemment reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres ndax gor yi nga xam ne
ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoo nekk fi ñu nekk ndax ñooy wax ci kaw et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde ndax ñoom ñëpp dañoo yore seeni këll ak di tàllal seeni loxo di tarbiwu sàcckat bu mag bii nga xam ne wax dëgg yàlla du kilifa ndax workat bu mag la ndax dafa fuuy ndax day bànneexu ci pouvoir bi ñu koy tresser ces éloges imaginaires xam ngeen ne un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme te kooku mooy wane ne kilifa amu fi ndax mësu koo nekk ndax sa place mës ta nekk au palais mais à Rebeuss waaye dafa nekk un indigne chef de parti politique cliniquement clanique te wane ne ko ci suñu digg penc mi ndax notre radio exceptionnelle boo xam ne wax dëgg yàlla góor ci wax nekkuñu fi rek di critiquer wala di ŋàññi wala di wax lu leen neex ndax bés bu yàlla sàkk dañu proposer des solutions concrètes pérennes idoines tangibles ndax ñu mën fay créer un Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax centenaire sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk amu ci kenn koo xam ne am nga complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi kon nag tey noonu wax ci sunu thème tey bi daanaka waxoon nañ ko dañ koy gën a yokk ku ne indi sa xalaat ndax loolu aussi bokk na ci démocratie ndax la répétition est pédagogique kon noonu wax ci mbir mi maanaam sunu thème tey bi mooy nan wax ci l'étrange chorégraphie des commerciaux misérables en jointure avec le label ethnocentrique Nedoko Bandoum ndax loolu kat moo fi nekk ndax coow li bari na suñu réew mi dafa tumuranke son avenir est plombé par Macky Sall ak ay surgaam donc en lieu et place d'une vraie rupture li nga xam ne moom lañ fa gis depuis juróom-ñaari at au cœur de l'État ethnique Nedoko Bandoum liñ fi gis mooy les symboles d'un misérabilisme des commerciaux ripoux d'un capharnaüm moom lañ fa gis ñu fi leneen ndax Macky Sall moo doon wax ci 2009 2010 2011 ci élection parodie ci élection présidentielle yi nga xam ne moo fa xewoon ci 2012 ndax ku wax feeñ ku job feeñ Macky Sall moo doon latoo ne day def la rupture sobre vertueuse efficiente ak transparente waaye loolu amu fi li nga xam ne moom la fi gis mooy un tyran communautariste qui est cerné de toutes parts pour nous avoir menti sur toute la ligne sans scrupule se complaît dans une désinvolture et dans une fuite en avant comme si rien n'était passé te Macky ci loolu lay wax nekku ci leneen waaye face à la tromperie à l'appel muy ki nga xam ne dafa ànd ak ay charlatan nga xam ne muy Macky Sall nga xam ne le caïd l'homme des fourberies et des mystifications torrentielles a coupé le souffle maanaam suñu dëkk bi maanaam tuq suban la saañ bi reer waaye maanaam day wane ne le ridicule ne tue plus depuis juróom-ñaari at te loolu c'est courant dans une république racialement connue où tout est anormal ou presque depuis le 25 mars 2012 jusqu'ici évidemment en Afrique chez les larmins moutonniers a servi la démocratie familiale se conçoit exclusivement par la gouvernance politique ethnique qui devient ipso facto une norme établie à l'instar des autocrates africains, tous affiliés au précaré soft de l'hydre mafieuse versus France-Afrique nga xam ne dañu ne France-Afrique dafa trouver porte close waaye loolu doy na kii man ndax tey ji la wàlla gën a ay ndax baadoolo bi nga xam ne dafay diggo yu bari li ko intéressé maanaam li intéressé le berger colonial en place ce n'est pas tant la rupture ndax état de droit intéressé wu ko régalien waaye li ko intéressé mooy guerre ñu koy jox caisse blanche maanaam la corruption généralisée légalisée de la ribambelle des politicards fonctionnaires nga xam ne ñoom ci seen bopp dañoo nekk en intelligence avec une certaine nomenclature politico-religieuse présumée faiseur de fatalisme et d'obscurantisme nga xam ne finalement loolu moo tardeel sunu réew mi te loolu mooy wane tout simplement Macky Sall dafa nekk ci maanaam sa tâche mooy Macky Sall se donne
maanaam moo nekk le planificateur du suffrage universaliste ndax le suffrage universaliste chez les Guignols maanaam ñoom ñooy gagné ndax ñooy donné le tempo ndax ñoom ñëpp dañoo nekk une bande de ramassis misérable nga xam ne ci seen i pieds ak seen i poings liés face à un pillard boo xam ne nekk lu un briseur de conscience muy Macky Sall maanaam tous ces camériers unifiés s'accordent et s'activent bassement, la tête baissée, se dégonflent en vulgaire dungourou décomplexé. nga xam ne corvéable à merci ñu koy def en toute impunité ndax ñooy inverser les rôles par seeni rhétorique maanaam de caniveau qui leur colle à la peau waaye li nga xam ne moo doy waar ci Sénégal ñu ne Macky mooy parrainé Madické Niang te kooku man sama xalaatu bopp personnellement c'est une évidence qui ne peut se passer sous silence et pour cause ndax bu ñu seetloo ci en juin 2017 Madické Niang moo défrayé woon la chronique ndax Madické Niang faisait parler de lui ndax moo doon def la une des journaux sur son patrimoine gigantesque au Canada boo xam ne presse bi nee nañu dafa jaay li nga xam ne moo son patrimoine ndax ci jamono jooju ci Abdoulaye Diop ak ci Madické Niang les langues se déliaient en continu waaye contrairement à Karim Wade ak Khalifa Sall qui sont accablés et cernés de toutes parts maanaam le silence coupable de la CREI n'a jamais déclenché une enquête ndax arrêté wuñu Madické Niang arrêté wuñu Abdoulaye Diop kon Abdoulaye Diop ak Madické Niang ont-ils donc transigé wala dañoo xam bu baax sur la fortune inégalée du casseur du siècle au Sénégal en l'occurrence Macky Sall ndax mbir mi loo ciy seet mi ngi ci ndax l'un des ministres ratios les plus chevronnés les plus gloutonnés bidonnés d'un capharnaüm en bande organisée né de ko bandoum dont le nombre atteint facilement le chiffre astronomique de 185 conseillers bidons ministériels nga xam ne au premier rang desquels El Hadji Amadou Kassé muy le conseiller chouchouté de la propagande se charge des basses œuvres notamment sur le label des maçons surréalistes du changeant négationniste intégriste de la tête aux pieds Macky Sall mi nga xam ne qui est dénommé l'excellence des menteries sacralisées en abondance torride moom le serviteur muy Amadou Kassé mooy doon fulminer mu ne c'est par respect aux Sénégalais qu'il répond et c'est pour manifester sa consternation se distingue pour avoir nga xam ne dañ ko jox des largesses indues ndax mooy monter une fois de plus au créneau maanaam pour espérer arrondir les angles et centrer le coin et ce avec un taux d'adrénaline démesuré tant vaille que vaille de démentir de ce qu'il est convenu d'appeler à juste titre un secret de polichinelle ndax ñu ne Macky n'est pas le parrain de Madické Niang te kooku c'est discutable man gawma ko waaye li nga xam ne moo ci nekk quoi qu'il en soit le berger colonial en chair et en os muy Macky Sall le virtuose de classe exceptionnelle qui s'est lamentablement transmué en tyran faussaire incorrigible par ses fadaises et ses éternelles compilations de mensonges cataclysmiques dont il détient l'unique secret devant Dieu et par la surabondance absolue de ses reniements surréalistes incommensurables s'adjuge hystériquement le chapardeur et le moteur débridé bat le record le plus triste du népotisme et des marches de gré à gré nga xam ne mbirum banditisme la te loolu kenn mënu ko weddi ndax El Hadji Amadou Kassé n'y fera rien muy le laquais a-t-il donc la mémoire courte wala oublie-t-il donc la liste du procureur Ousmane Diagne maanaam kooku noo ngi koy rafraîchir sa réputation de piètre qualité ndax aucune parole des ministrons ou des ministrons conseillers au service du référent nègre de service n'est absolument pas de l'argent comptant fut-il le premier ministron John faussement peint en qualité de technocrate qu'il n'est jamais ndax celui qui reste les yeux
et les oreilles du chef de l'exécutif totalitaire, juge et parti, sa parole n'engage que lui, mais ne nous engage pas, muy Amadou Kassé. Madame Mirmi, y a-t-il donc une entente directe dans le secret des dieux entre Madické Niang et le chef Nedoko Bandoum, muy Macky Sall? Man, personnellement, je le crois en toute conviction. Les faits têtus parlent d'eux-mêmes, quoi que l'on puisse dire. Compte tenu de la conjoncture politique nauséabonde et par rapport à la traque des biens mal acquis, à géométrie variable selon la tête des clients, Madické Niang, Souleymane Ndéné Ndiaye et compagnie, tous des gonfrés miraculeux par des raccourcis politiques des postes de nomination tànn sa bu la neex, ont été épargnés par la CREI et sur ndigal d'en haut. Te loolu le procureur Ousmane Diagne xam na ci dara. Maanaam lequel, fidèle à lui-même, n'avait que des arrière-pensées de piètre qualité pour agir librement le moment venu, muy Macky Sall. Maanaam te Ousmane Diagne dañ ko défenestré brutalement. Te mbir mi bu ñu seetloo mbir moomu, ça commence à livrer son secret peu à peu à la place publique. Te Macky waroon na ko ci sunu digg penc mi, te loolu kenn mënatu ko ignorer. Te loolu gis nañ ko ci Aminata Niane boo xam ne dafa bénéficier d'un filtre magique inhabituel. Te loolu publier naa ko ci sama site sunu kër, te publier naa ko ci sama blog ci le 17 août 2016. Te loolu wax dëgg yàlla def naa ci audio ma tollanti bind beneen article ma intitulé ko le bon élève de la francophonie prépare un sommet mais le spectacle continue. Waaye Madame Amadou Kassé, xanaa dafa fàtte Aminata Niane, ex-directrice de l'APIX, qui a été bel et bien bénéficiée d'un filtre. Te loolu kenn mënu ko weddi ndax Aminata Niane mi nekkoon ci APIX nga xam ne finalement dafa mel ni que n'est pas une personne comme aux autres. Elle n'a jamais chômé un seul jour. Elle a bien trouvé une planque à la Banque africaine de développement. Curieusement, elle n'est pas blanche comme neige puisqu'elle n'est nullement exempte de reproches. Est-elle donc née sous la bonne étoile? Te li ci gën a garaaw Macky dafa tollanti muy mu def ko ci l'ancien ministre alpulaar Bontin Nedoko Bandoum, muy l'ex-ministre de l'économie et des finances Amadou Kane. Moom it moo nekk le gendre de Matar Mbow. Moom it dafa rejoindre le râtelier financier en même temps que Aminata Niane, muy la femme aux cheveux poivrés et au sel. Dans le nga xam ne moom it dafa maanaam moom it bokk na ci ñi nga xam ne Macky Sall moo leen dimbali ñu dem ci banque boobu. Kon mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko dañoo nekk ci la traque des biens mal acquis boo xam ne finalement Macky Sall mooy diligente tout. Te loolu buñ ko seetloo ba seetlu ko bokk na ci maanaam les audits audibles de la discorde et à géométrie variable selon la nature des clients et leur bonne posture au bon et mauvais endroit et au mauvais moment. Te loolu gis nañ ko ci Aminata Niane nga xam ne le procureur Ousmane Diagne dafa da cee bàyyi ay plume te Madické Niang kenn woowu ko maanaam kenn woowut signé li te kenn woowut maanaam Souleymane Ndéné Ndiaye. Te mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko mbir moomu doy na kiimaan. Waaye maintenant la CREI qui demeure plus que jamais le bras armé du pouvoir tortionnaire s'accommode visiblement comme étant l'instrument politique auprès du négationniste intégriste guignol et machiavélique du haut de son ignorance sur le régalien. Ndax l'étrange personnage muy Macky Sall moo nekk le talon d'Achille à la démocratie, savait parfaitement ce qu'il tramait depuis de longue date. Ndax maanaam Macky attendait le moment propice pour éliminer Karim Wade et Khalifa Sall pour les réduire au silence. Pour cela, étant donné que l'ancien super ministre d'État du ciel et de la terre n'est plus qualifié pour concourir à la présidentielle de foutoir, les commerciaux ripouent dans l'âme, distillent dans les consciences et mettent en avant, et ceci naturellement par presse interposée de la servilité, un éventuel plan B dans l'écurie du PDS tendant à baliser par la ruse le terrain à un soi-disant fidèle du pape du Sopi qui sait d'avance qu'il n'a aucune chance
d'être le prochain président de la République nga xam ne Madické Niang n'inquiète outre mesure Macky Sall boo xam ne moo koy parrainé te loolu finalement day wane ne Madické Niang lu ñu mën a wax amul l'adhésion et le déclic ni le charisme ni la qualité requise amul unité te amul aura bi te amul l'unanimité ni les moyens politiques te maanaam mënta maîtriser l'appareil politique du PDS contrairement aux idées reçues waaye kon mbir mi Macky le planificateur encombrant moo ko def ndax mu mën a récupérer les dividendes politiques et l'usufruit ndax xam na ne Madické Niang du gagné ci dara maanaam mbir mi affaire mercenariat la ndax Macky moo xam li muy def waaye li nga xam ne moo ci nekk la réalité est tout autre malgré les apparences et contrairement à ce qu'on croit ici ou là ndax l'ancien dignitaire n'est rien d'autre qu'un sous-marin encagoulé drapé dans des habits peu convaincants nga xam ne pour faire mal au chef libéral Abdoulaye Wade maanaam la stratégie bassement politique consiste à détruire, semer la zizanie et diviser, laminer de fond en comble le PDS en 1000 morceaux sans état d'âme pour créer les conditions obligatoires de sa descente aux enfers lors des prochaines comédies électorales ci 2019 loolu laa fi gis na fi leneen maanaam la saga pestilentielle des commerciaux ethniques ethnocentriques corrompus maanaam les misérables pouilleux ne de ko bandung dañoo nekk ci sur les plis de la République unifiée des proxénètes en bande organisée gisuñu fi leneen te loolu Mimi Touré am na ci wàll ndax Mimi Touré bokk na ci parmi ñi nga xam ne dañ leen di engraissé nga xam ne dañ leen tàkkal ndomboy tànk des postes de nomination tànn sa bu la neex ñoom ñëpp dañ leen a aligné ndax ñoom ñëpp dañoo nekk une bande de racailles nga xam ne Moustapha Niasse bokk na ci Moustapha Cissé Lo bokk na ci Ousmane Tanor Dieng bokk na ci maanaam ñoom ñëpp dañoo nekk des transhumants yoo xam ne amuñu benn conviction politique te amuñu culture politique te amuñu benn civisme te amuñu moralité te amuñu panafricanisme peu ou prou nga xam ne amuñu ko benn yoon maanaam seeni propre intérêt mesquin donc la ñuy défendre maanaam dañuy accommoder wu ci à la fraîcheur maanaam gouvernementale ethnique ne de ko bandung pour ñu mën a sauver seeni peaux et échapper ainsi à la justice libre indépendante et souveraine de demain dans un régime parlementaire moo tax ñu ko def maanaam ñoom ñëpp dañoo nekk des mercenaires maanaam des malfrats semble-t-il maanaam dañuy prêter une allégeance de façade contre nature ne montre qu'une fidélité apparente waaye gëmuñu dara benn yoon Macky Sall nga xam ne moo leen di alimenté par devers et par les deniers de l'État loolu laa fi gisuñu fa leneen waaye li nga xam ne moo ci gën a doy waar muy Ousmane Ngom dafa annoncer la couleur mu ne dafa lancer son propre parti maanaam mu ànd ak Macky Sall kooku xelam gàtt na ndax Ousmane Ngom dafa transiger maanaam mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko médiation fen la sàcc séddoo pàccoo alalu sunu réew mi ndax Mimi Touré en sait un peu plus ndax moo doon wax ne récolté na 30 milliards waaye léegi 200 milliards la kon ñaata la ci gagné loolu moo wane ne Ousmane Ngom mi nga xam ne moo doon traité Macky Sall de banditisme financier maanaam aujourd'hui moo koy traité ces éloges imaginaires nga xam ne la femme de Ousmane Ngom maanaam son frère maanaam moom la Aliou Sall teg ci Sahel Aviation ñu domicilier ko aux États-Unis maanaam ci sunu Sénégal gi nous sommes dans un pays étrange à la renverse et qui perd ses repères avec des mercenaires qui font florès nga xam ne mbir mi doy na kii man te loo ci seet mi ngi ci kon li nga xam ne moo gën a doy waar ci sunu dëkk bi maanaam dañoo rey Mariama Sagna la militante de Pastef qui aurait été violée et tuée le samedi dernier à Keur Massar mbir mi la liste macabre bancale des crimes monstrueux ne se compte plus s'allonge dans la capitale sénégalaise maanaam Ndakaaru moo nekk le ciel ouvert du banditisme au nom du ndogalu yàlla ou du fatalisme ahurissant et le tout à l'indifférence quasi générale consensuelle mbir mi loo ci seet mi ngi ci maanaam disparition étrange d'albinos sur l'autel des offrandes loolu moo fi nekk maanaam ñii nga xam ne ñooy prédire nga xam ne ñoo nekk ci saltige te Macky Sall di leen jox loxo di leen teeru di leen accueillir te loolu dafa nekk une première dans l'histoire bu Sénégal
maanaam la rupture scandaleuse est selon chapelet mystique d'une gouvernance maudite avec ses crimes maanaam dañoo rey une proche de Sonko boo xam ne dañ koo rey te mbir mi li ñuy fàtte Bassirou Faye aussi rey nañ ko Fallou Sène rey nañ ko fi Fatou Matar Ndiaye rey nañ ko fi nga xam ne moo nekkoon ci conseil économique social environnemental te personne ne peut compter le nombre de morts au Sénégal bi nga xam ne Macky Sall nekk na fi te mbir mi lu ëpp tuuru maanaam nos concitoyens et nos concitoyennes maanaam dañuy am bés bu yàlla sàkk l'épée de Damoclès boo xam ne mooy peser sur leur tête à chaque manifestation qui arrêtera donc les crimes d'État exponentiels. Voilà la singularité abrasive exceptionnelle d'une gouvernance de la poisse mystique jusqu'à la lie moom lañ fi gis ndax à chaque manifestation il y a manifestement et systématiquement des morts forcément un mort ou de nombreux blessés comme dégâts collatéraux au point que nous nous interrogeons sur la pédagogie violente d'un État incurieux cataclysmique. Vous voyez, bizarrement, lorsque l'APR ak Macky Sall ñi ngi def seeni numéro à la place publique un important dispositif de policiers sécuritaires impressionnant boo xam ne ñu ngi koy déployer tout se passe bien dans le meilleur des mondes waaye keneen bu ko defee il faut que ñu rey ci nit ñi maanaam Macky bëggut ku manifester maanaam il y a beaucoup de crimes jamais élucidés sous le règne du régime apocalyptique muy Macky Sall bi nga xam ne moo nekk notre porte-malheur ndax le procureur attitré et accrédité à la cour de justice Nedeko Bandoum reste passif et traîne les pieds ne s'autosaisit jamais sur les morts suspects a contrario apparemment Macky mi nga xam ne day polariser wu ci yeneen nga xam ne Macky dafa am yeneen priorité ndax Macky képp koo xam ne nekk nga adversaire am da lay fàdd mu koy def par le truchement de sa justice politique instrumentalisée aux ordres qui se confine dans son rôle de supplétif s'exécute honteusement en s'accommodant mécaniquement promptement aux basses œuvres pour lesquelles elle est confinée ndax loolu kat laa fi gis maanaam bi nga xamante ne bii ne après avoir défenestré élagué zisaillé ces deux adversaires politiques les plus coriaces les plus encombrants à la comédie électorale de février 2019 muy en l'occurrence Karim Wade et Khalifa Sall par l'entregent de sa justice aux ordres instrumentalisée estampillée Nedeko Bandoum, le chef de bande organisée désertique met la mèche, allume le feu, laisse le soin à ses blaireaux pantins commerciaux se chargent lamentablement en farandole. Dévergondés, tous dañoo nekk des désertiques acariâtres, tirent à boulet rouge sur Ousmane Sonko. waaye dañuy esquiver indignement à bras raccourcis le débat d'idées et notamment les vrais enjeux politiques de l'heure et l'avenir du Sénégal. Et ce, sur fond de culpabilité, de manque de culture patriotique et de cécité. Nga xam ne ceci nous renseigne éloquemment sur un assemblage d'une bande de racailles ripailles alignés nga xam ne ñoom ñëpp dañuy dund ci exclusivement sous les deniers de la République cartélisée racialisée jusqu'à l'abysse ndax moom lañ fi gis waaye li ci gën a doy waar la semaine dernière après les sorties de ceux qui ont la bouche de sang de façon concomitante et par miracle le leader Pastef a été encore victime d'une campagne de dénigrement, de diabolisation tout azimut hors norme. S'abat contre lui sans précédent par des pluies torrentielles d'invectives cataclysmiques sans répit à son encontre. te loolu ñaaw na waaye mieux pour son grade Ousmane Sonko continue d'être traité de tous les noms d'oiseaux, de tous les anathèmes imaginaires, de tous les maanaam lépp loo xam ne dañ koy tegtal maanaam mbir mi dafa nekk une hystérie pathologique waaye comme pour ne rien arranger et par magie Mariama Sagna la militante de Pastef a été sauvagement violée et tuée samedi à Keur Massar waaye les misérables commerciaux politicards semble-t-il crachent sur sa mémoire et passe à la vitesse supérieure pour atteindre cyniquement et affaiblir son chef, en l'occurrence, muy Ousmane Sonko, de façon que mu mën a abdiquer. Maanaam le but majeur est de semer la peur et la psychose par tous les moyens, fussent-ils abjects.
qui donc arrêtera les massacres et les crimes exponentiels ndax lu ëpp tuuru maanaam li nga xam ne moo fi nekk maanaam bi nga xamante ni bi ne fàdd nañu Karim Wade c'est autour de l'ancien fonctionnaire des impôts qui a été remercié pour avoir fouiné avec fracas son nez dans les eaux troubles de l'APR. De ce fait, Madame Ousmane Sonko doit nécessairement subir sans état d'âme le purgatoire obligatoire de la part des fourbes inconditionnels infondés à la démocratie familiale ethnique. Après les échappées torrides des Larbin et compagnie, que je nommerai pas, pour éviter de leur faire une publicité, place maintenant au misérabilisme représenté en la personne d'Ousmane Tanor Dieng, l'éternel recalé qui n'a jamais rien gagné de lui-même. Nga xamné dañ ko jox ndombay tank à la suite du référendum ci mars 2016 ñu catapulté ko en tête du HCCT manam le Haut Conseil des collectivités territoriales mo neuy nga xamné buñu sétlo mbir mi dafa nek un embryon mystificateur clientéliste décousu de fond en comble d'une sarabande de guignols goinfrés par des raccourcis politiques pour le recyclage des rabatteurs mercenaires alimentaires nga xamné ñom ñep danaka dañoo nek des déchets toxiques nga xamné HCC dafa nek l'acronyme verbe emphatique dénommé la machine toxique à corruption massive à haut débit nga xamné mbir mom buñ ko sétlaw ba sétlu ko dafa nek un crime imprescriptible nga xamné que l'on ne saurait passer sous silence. Dafa melni que on a l'impression que les sirènes qui manquent à l'appel seront punies, châtiées et pour cause. Ndax d'une part, et curieusement aussi extraordinaire que cela puisse paraître, au lieu d'attaquer personnellement le programme du leader de PASTEF, en l'occurrence Ousmane Sonko, madame, celui-ci devient une obsession pour le nègre de service, le chef tribaliste négationniste intégralement d'apartheid, nga xamné Macky de leni ferré. Madame, day ferré ses commerciaux tondus de leni envoyé au charbon afin que nous m'en échappé par la roubladise de piètre qualité pour se donner une virginité imaginaire. Comme si rien n'était. Madame Macky day wax né defut dara. C'est la tâche à laquelle s'attelle hystériquement l'imposteur déclaré, le traître en chair et en os qui s'est transformé à la place publique comme l'ennemi public numéro 1 par ses ratonnades et ses compilations, par ses trahisons multiples dont il est l'unique coupable devant l'histoire. Te loolu ñaaw na kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi di ñëw inshallah ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Los Angeles muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. Merci et jërëjëf.